professionnel si Ndeye Diarra Diouf. tey li waral bis bi mooy ñëw Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bu Cheikh Aya bu Cheikh Talibia bu Cheikh na Cheikh Saad bu Waxertu di sunu wasila di sunu xalif di mag ci man di xarit ci man di lépp ci man moom moo fi ñëw tey ak njabootam seet si waa kër Cheikh Yérim Ndoumane Seck bam Cheikh Yérim Ndoumane Seck nag góor gi mooy ñu koy wax Cheikh Yérim mu am rominal sama alxutbu rabbaani moom Cheikh na Cheikh Saad bu moo ko cheikhal Cheikh na Cheikh Saad bu daf ko cheikhal ba pare defal ko taalif di ko wax Yérim mu am rominal sama xutbu rabbaani saxibu saxaay Cheikh na Cheikh Saad bu cheikhal na 313 góor yàlla mais maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck rek la c'est génne taalif way ko te Cheikh na Cheikh Saad bu Waxertu boobu noonu ku mu way surtout yonente boobu ku mu way kooku noonu war nañ ko xoolaat maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck nag mooy góor gi nga xam te ni dañ ko suul fukki fan ak ñaar sulli ko mu mel ni tey la ñëpp a ko xam comme li may yàgg wax xaritu kër diine yi nekk ci xaadiriya bi liggéey loolu moo waral bis bi nii ñun ay sëtam ñu jóge fu nekk jóge pays bu nekk jóge ñëw fekk si fa ñi nekk Sénégal ñëw pour taxawal bisam bi nga xamante ne moom doon na ko defal maam Cheikh na Cheikh Saad bu Waxertu ñun mosoon nañ dem ba Njobbu man dem naa ba Njobbu fii nga xamante ne waajur maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck yi foofu la ñu tëdd fa mu doon accueillir Cheikh na Cheikh Saad bu Waxertu fa mu ko doon accueillir foofu noonu boo fa demee même bu tawee man j'étais partie au mois d'août même bu tawee du sax ñax keroog bañ fa demee man ak sama mag ji ñoo àndoon dafa taw ñax yépp nii la toll mais fii nga xamante ne foofu la maam Cheikh Yérim doon dalal xayma Cheikh na Cheikh Saad bu bi nii la mel comme table bi amul ñax comme suufu géej la am donc góor googu noonu mooy alaaji Cheikh Yérim Ndoumane. ñaata année yaa ngi koy def. ça fait plusieurs années ma koy def je pense depuis 2020 2021 durant la Covid laa ko doon def di ko def di jógee Canada di ko def ndax Soxna Jaara ku ko xam Soxna Jaara dafa def fukki at France jàll États-Unis jàngi ndax ñun bu ñu jàngee woon ba pare dañuy wax ne dañuy dem jàngi anglais pare dem Canada njabootam dëkk Canada borom këram dëkk Canada muy liggéey nekk associé juridique et fiscal teewul loolu teg naa ko fële ndax Soxna Jaara toutes ses études universitaires moo ko defee à la Sorbonne mais loolu sama yoon nekku ci li ma gën a amal solo mooy taalibe bi li ma gën a amal solo mooy sama maam Cheikh Yérim Ndoumane bi nga xamante ne man sët la ndax maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck moo jur Mamadou Abdoulaye Seck jur leena jur ma donc sët direct la surtout maam Cheikh Yérim la voilà. gis nañ ne dégg nañ ne da ngaa tabax benn juma seen biir loolu fan waaw dama tabax benn juma ànd ci ak ONG Al Atta macha allah mu nekkoon sunu mbëbët mu nekkoon loo xamante ne dañ ko bëgg pendant des années pendant presque 10 ans ñu bëgg jumaa ji mais yàlla def na ko mu jaarale ko macha allah si sama loxo ma ci sant yàlla te duma ci gis sama bopp ndaxte yàlla mooy tudd yàlla mooy jaarale lu si nekk rek ku si nekk rek da ngay am mission loolu peut-être sama mission la boo xamante ne mënuma ci dara yàlla moo ma ci jaarale ndax ku xam Soxna Jaara fi mu jaar yëpp bu fekkee ne da nga koy dégg si lii macha allah da nga xam ne lii du man baatin la du man sama maam Cheikh Yérim Ndoumane Seck la. tabax nañ juma def nañ forage defar nañ tamit morgue voilà defar nañ forage defar nañ morgue bi bu yàggul pare ma ànd ci ak samay mag ndaxte peut-être Soxna Jaara rek ngeen di gis parce que Soxna Jaara moo nekk ci kanam wante nag man maa gën a nekk xale ci sama famille je viens d'une fratrie de machallah de huit doom yoo xamante ni samay mag yu góor samay mag yu jigéen ñoo nekk ci ginnaaw di ma jàppale ci fondation bi di ma dooleel di ma xelal di ma encadrer donc ku gis Soxna Jaara da ngay gis rek benn façade nii mais li nekk ci ginnaawam socle bi nekk ci ginnaawam ay magam la ay magam yu góor ay magam yu jigéen ak yaayam sam papa nag gaañu na sam papa taalibe Cheikh la woon taalibe maam Abdou Aziz Dabakh Malick la woon yàlla na ko yàlla yërëm sam papa tey jii ni bu fekkoon lii fekk ne ñun ñoo ngi Tiwaawan tabax nañ Tiwaawan kër
sama papa dina kontaan loolu mais nag yàlla jël na ko mais xam naa fi mu nekk mu ngi ñuy xool te il doit être fier de nous voilà. Soxna Diarra ban relation la am ak yeneen kilifa diine yi relation bi ma am ak ñoom mooy relation doom dañuy wax Soxna Diarra doomu kër diine yi bu ma demee Touba ndax gis ngeen ko sànq ci tant bi ndaxte toutes les familles religieuses ont été représentées Touba mu ngi fi woon. waa sama famille Seydi El Hadji Malick ñoo ngi fi woon sama baay yooyu sama yaay yooyu nga xam te ne dañ ma uuf biir Tiwaawoon tiitaluñu ma dañu ma uuf jàppale ma waa kër waa Njaasaan ñoo ngi fi waa kër Cene ba ñoo ngi fi Laayeen yi ñoo ngi fi woon ñëpp a ngi fi woon ba ci jàngu bi ñoo ngi fi woon loolu dama koy sante yàlla waa këru diine yi jël ma uufal ma seen bopp def ma seen doom loolu daal maa ngi ciy sant yàlla. message bi may lancé si sama mujjantel kàddu mooy j'invite à la jeune génération de poursuivre leurs rêves déjà et de préserver leurs valeurs. Un homme sans valeur c'est pas un homme. En fait, un homme sans valeur peut être assimilé à un animal. Il faut, pour qu'on puisse parler d'humanité, il faut des valeurs, c'est-à-dire des valeurs de jom. Sénégal dafa bëri jom kersa teranga loolu moom moo defar ñun sunuy maam ñun sunu président de la république son excellence Bassirou Diomaye Faye ñëw na mu wax jubal jubanti loolu tamit mu touché ñu bëgg ko loolu. Et de passage maa ngi nuyu son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ni boo nekkoon Ndeye Diarra Diouf xam na ma bu baax yàgg nañu liggéey yàgg nañu bokk ay dossier sama mag ji xam na ci dara. Afrique de l'Ouest 15 pays Congo Cameroun Togo Bénin yooyu yëpp laay liggéeyal plus le Sénégal donc man le fait que may dem di aider pays di aider waale sama dëkk di def comme lu ñuy wax benchmarking mooy nga dem xool loi bi nan la gënee ci réew bi indi ko ci biir réew xool nan nga mën a aider beneen réew bi indi ko biir réew lu ma gis lu baax dinaa ko indi sama biir dëkk muy Sénégal loolu moo ma gënal dem nekk ministre. maa ngi koy nuyu bu baax xam na bu baax maa ngi koy nuyu bu baax son excellence et puis di wax ne yàlla na jàmm am ci réew bi di nuyu aussi la police nationale maa ngi leen di nuyu bu baax di leen encourager parce que chaque fois bu ñu ñëwee ci résidence bi rek c'est un travail boo xamante ne irréprochable un travail de qualité et on voit la rigueur on voit la discipline maa ngi leen di nuyu la gendarmerie nationale di nuyu le préfet Mamadou Gueye moom nga xamante ne dès le début dafa encadrer événement bi dès le début la def ay courrier maa ngi koy nuyu di ko sargal di nuyu le gouverneur di nuyu kilifa diine yëpp maa ngi leen di nuyu di wax jeunes yi ni leen góorgóorlu leen te bu leen tricher ma chaque fois loolu mooy sama kii boo tricher yàlla bu dul sax société bi moo lay yar yàlla dina la yar looy def mooy liggéeyal et puis seul le travail paye liggéeyal jàngal liggéeyal booy liggéey mu nekk liggéeyu tailleur mécanicien ou bien journalisme ou bien communication wala nga dem nekk avocat docteur et tout ça l'essentiel mooy rek amal jom nga liggéey loolu rek moom lay ñaan xale yi voilà. Aujourd'hui nous avons eu l'honneur de recevoir le Hayma de Cheikh Abdou Aziz Cheikh qui est fils de Cheikh Aya lui-même fils de Cheikh Talibouya lui-même fils de Cheikh Cheikh Saad Bou Bahertou. Et vous allez me demander pourquoi c'est que nous sommes des petits-fils et des petites filles de Mame Cheikh Yérim Ndoumban Seck. Mame Cheikh Yérim Ndoumban Seck fut cet érudit qui a été béni par Mame Cheikh Cheikh Saad Bou Bahertou et qui a été même chanté par Mame Cheikh Cheikh Saad Bou Bahertou. Nous avons eu l'honneur d'être des petites filles ou des petites filles de Mame Cheikh Cheikh Saad Bou. Aujourd'hui, j'ai pu privilégier mes valeurs religieuses, mes valeurs morales. Comme j'ai l'habitude de dire, un homme sans valeur n'est pas un homme. Un homme sans valeur peut être assimilé à un animal. Donc les valeurs peuvent nous mener loin. Il faudrait toujours une jonction entre le spirituel et le temporel. Et celui ou celle qui connaît Sokhna Diarra sait que
il y a une jonction entre le spirituel et le temporel chez Sokhna Diarra. Oui, Sokhna Diarra a fait ses études, a fait des études de droit des affaires internationales en France, a fait 10 ans en France, puis est partie aux États-Unis apprendre l'anglais, puis elle vit au Canada depuis des années. Mais cela n'empêche, je préserve mes valeurs religieuses, je préserve mes valeurs de petite fille de Mame Cheikh Yérim Ndoumbansek, que j'aime beaucoup. On a l'habitude de dire que mon grand-père, c'est mon chéri. Pourquoi j'ai construit une résidence à côté du habrou de mon grand-père? Je le sais, les gens se posent des questions parce que j'aurais pu partir vivre aux Almadies, j'ai les moyens de vivre aux Almadies, j'ai les moyens de vivre à Mermoz, j'ai les moyens de vivre à Saly, mais j'ai choisi de venir vivre ici dans ce quartier, dans ce beau quartier où j'ai rencontré des hommes extraordinaires, des enfants qui m'adorent. J'ai pu mettre en place la fondation Sokhna Diarra bu Mame Cheikh Yérim. Et puis, l'histoire, c'est de faire des actes sociaux, de faire du social pendant les fêtes religieuses, d'aider les gens. Cette fondation a participé dans la construction de la mosquée avec l'aide de l'ONG Al-Atta. Cette fondation a mis en place la morgue récemment, il n'y a même pas 2 semaines. Ce quartier n'avait pas de morgue, donc cette fondation a mis en place la morgue. Cette fondation a participé dans la mise en place de forages. Cette fondation a participé dans la mise en place d'une bibliothèque avec des cours particuliers qui sont offerts aux enfants. L'idée aussi, c'est de les faire rêver, de les pousser à faire des études, des grandes études. Et j'ai l'habitude de dire, c'est pas parce qu'on fait des études qu'on va réussir. On peut réussir dans d'autres métiers, on peut réussir comme mécanicien, on peut réussir comme menuisier, on peut réussir comme maçon, on peut réussir comme communicateur, même communicateur traditionnel. L'idée, c'est de juste mettre du sien, l'idée, c'est juste de préserver ses valeurs et puis de se battre. J'invite la jeunesse à se battre, j'invite la jeunesse à poursuivre leurs rêves, j'invite la jeunesse à rester dans le droit chemin. Et j'ai l'habitude de dire, il faut que juste que la vérité triomphe, c'est-à-dire dans toute action, il faut que cette action soit véridique, que ça vienne du cœur. Si ça vient du cœur, il y a toujours la réussite au bout de l'effort. Donc moi, je remercie aussi, je voulais dire bonjour au président de la République, Bassirou Diomaye Faye. Je disais tout à l'heure qu'on a l'habitude de dire oui, ils sont là, est-ce que le Sénégal va s'ouvrir? Est-ce que le Sénégal va se fermer? Moi, je vous dis que le Sénégal va s'ouvrir sur le plan économique. Le Sénégal va s'ouvrir aux investisseurs. Pourquoi je le dis? Parce que j'ai partagé des dossiers avec Bassirou Diomaye Faye, son Excellence le Président de la République, où Bassirou Diomaye Faye m'a donné raison dans des redressements où je plaidais pour des sociétés internationales. Si Bassirou Diomaye Faye était contre les sociétés internationales, il n'allait pas me donner raison sur la base juste du droit, sur la base du droit fiscal. Il a tranché objectivement. Donc moi, je peux lever la main et dire que nous avons un président extraordinaire, un président qui fait son travail, un président qui va ouvrir le Sénégal au monde, un président qui va contribuer aussi à l'épanouissement économique, socio-culturel du Sénégal. Donc faisons confiance à ce président, faisons confiance au gouvernement et puis laissons-les travailler. Voilà.